waaye itam di ñaanal ak di gën a jàppale ci sunu mbokk yi nga xam ne ay pharmacien lañ nekkoon ci pharmacie Guigon ñu dàq leen parce que dañ fa daan julli loolu nag moom ci li ma gën a tiitalaat ci Sénégal la bokk. Guigon moom ku ne xam ne du Sénégalais Guigon ñëw ci réewu Sénégal bii di ñu jaay di lekk suñuy xaalis ba pare ne du ñu julli ci palaasam te moom lu mu bëgg a def mi ngi koy def ci suñu biir réew bu bëggee cabinet fi bu bëggee saw su bëggee def julleem ba muy julli mu julli fi mais moom place bi moom kenn du fa julli moom waaw kooku mooy kan Guigon am fitu dàq ay nit parce que ñooñu dañuy julli waxul dañu sàcc waxul dañ ko turiyande waxul ni ñuy liggéeyee baaxul dañuy julli te moom bëggul ñu julli foofu waaw moom est-ce que li mu nekk sénégalais yi d'accord nañ ko est-ce que moom bokk nañu moom pas-pas est-ce que am na droit kon di ko def ci suñu réew ci Sénégal loolu li muy wane nag day delloo li nit ñi wax ne ñun Sénégal moomuñu ko loolu mooy dëgg barki démb la am benn école privée bu taxaw fii école catholique ne kuy móoru du dugg école am di jàng tey Guigon moom ne kuy julli du dugg ci pharmacie wam di fa liggéey loolu dañ ko war a bàyyi noonu mu dem su ëllëgee keneen def ku ëllëg keneen def ba léegi mu dem ba Sénégal da ngay sañ a samp sa société sa entreprise embauché nit ne ko doo fi julli yow lim lay jox lan la salaire bi mu lay jox lan la boo xam ne daan nga dund avant nga di ko bu la noppee gis da ngay continuer di dund kooku lan la defal bindu la sa du la rey am na sax yow mal xiyaam du ngeen gise mu am fitu ne la doo fi julli man loolu lu tax ñu seetaan ko ba léegi moo ma jaaxal état dafa war a jóg ci loolu kenn amu ci droit charte yi ngeen sartanteeg ci liggéey bi est-ce que mi ngi mat wala matul mais julli loolu kenn waru ko tere ci Sénégal te loolu am na mbokk yu ci taxawaay bu am solo ñu ngi koy yóbbu ci justice donte man justice aw ma ci yaakaar moom bokkuma ak sénégalais yi wax ne réew mi réewu justice la loolu moom gëw ma wax dëgg yàlla gëw ma loolu gëm naa ne nag am nañ forme bi mais amuñu fond bi moom amul xëy na détaillé ko yaatu na waaye daal ñu ngi naqarlu bu baax loolu ñu leen def wax ne ña fa nekk des di jullit su fekkee nangu nañu loolu ñoom toog fa ñàkk julli ñoom ay yéefar lañ nañu ko xam parce que nee nañ am na sénégalais yu fa def di ay jullit ginnaaw biñ dàqee ñaar ñi ñoom ñu julli ñoom bu ñu fa desee continuer nangu li tubaab bi wax ne duñu julli ñoom ay yéefar lañu yal nañu yàlla musal ci ñu mel noonu Sénégal nag foofu mu jëm baaxul de yii ni mu tegaloon nii ñu di ko seetaan fii ak 10 ans ci kanam non beneen affaire lay doon parce que man mënuma gëm minorité buy imposer majorité lu jaaduwul te kenn du ko fay mënul nekk injustice bi dafa ëpp nag dafa jéggi dayo franchement dafa jéggi dayo